nga fay $30,000 te du opéré billet bokku si hôtel bi ma newoon bokku si def naa fa 10 jours est-ce que comprendre nga kon bu ma déggee gars yi di wax man damay dem ba benn instant ne waa man mii bëgg fu wér gaaw bëgg a ñëw maanaam ñëw bëre si kon man bu ma gisee gars yi di wax di ma dóor ci kaw sénégalais yi man damay am lu ma miti te affaire bi demewul noonu man dama blessé yàlla suñu borom def na wér naa ñëwaat naa samay mbokku est-ce que comprendre nga maa ngi nii. yaa ngi nii wér googu nekk ci moom yàlla na nekk ci adversaire am di Boy Niang numéro 2 ñu libéré combat promoteur bi parce que nekk na combat boo xam ne allah kulli xaalin day am parce que ku lekk avance te du pom ñuy masawu Omar Kane Reug Reug ci blessure bi ak paiement bi nga xamante bi nii def na ko ci yaramam mais également ñuy masawu Boy Niang numéro 2 ak paiement bi nga xamante bi nii jël na ay millions tamit fajoo ko ci yaramam beneen bi si topp ñu ñëw si combat bi parce que sa adversaire Boy Niang numéro 2 Père Bécaye suñu papa ñu koy nuyu de passage dalal na ko mu ne yow du la xaar yow ngay dem xeexi MMA ñëw di bëre ak moom. non loolu man du ma si wax xamal tax du ma si wax man MMA indiwu ma fii lamb moo fi indi. bu ñuy wax si lamb nañuy wax MMA beneen liggéey la. ok nañu wax si lamb. moo gën beneen bi si topp règlement bi kenn ku ne xam na ne ay texte la texte yi dañu ne bu fekkee ne dañoo régulariser sa combat amoo droit dem xeexi loolu aussi tamit yan leeral nga si. non loolu amul leen lu ma si leeral. comprendre nga ndax. du ma si leeral dara mais MMA indiwu ma fi xam lu ma fi indi lamb nañ wax si lamb lamb laa seex ak ñoom nañ wax si lamb moo gën est-ce que comprendre nga waaw foofu buñ fa duggee rek dañuy indiwaat beneen waxtaan beneen maanaam beneen voilà chose boo xam ne bokkul est-ce que comprendre nga mais makan xam na waa CNG xam nañ est-ce que comprendre nga foofu laa si yem waaw mais jarul nekk si di détail nañ wax si lamb ñoom lamb laa seex ak ñoom nañ seex lamb ji man ak ñoom sama MMA ak sama lu may def wala lu ma mënti def yi ay kickbox ak lu ma mënti def seen yoon nekku si seen gat new si alright kippeel yéen seen bëre nga ma ngeen kippe seen bëre ma kippeel yéen seenu bëre mu jeex daa chet ok man de xam naa ne ñi nekk ci ginnaaw moom li may laaj mënu leen fexe ba du ma ko laaj coow li war na trop Modou beneen bi ci topp ñoom nee na ñaanalul la ko yàlla parce que kawo bu amee parce que ñun Sénégal ak sénégalais yëpp ñu ngi lay ñaanal nga am ndam parce que nag représenté nga réew mi champion de monde nga te loolu yaakaar naa ne teraanga jooju ñun nga ko andil keroog guddi googu kenn nelawut ñun ñii ñëpp a ci am ku ne doon julli di ñaan parce que nag doomu réew mi moo doon xeexi ñu ngi la koy ñaanal laaj ci discipline yooyu nga nekk yàlla gën la cee kawaleeg yàlla gën la cee yëkkati sa njortu gën a yëkkati sa daraja bu baax a baax mais Omar Boy Niang dafa ne affaire bi wóorul mi ngi lay ñaanal ndam mais mën ngaa dem kawo fa te boo kawoo làmb ji du am. moom dama ñaanal jàmm moo gën loolu yëpp du problème moom na képp bëre bu ñu bëre maag moom moo ëpp solo. te maa ngi dégg non bu mu si wax yoonam nekku si. na képp non non na képp maag moom suñu bëree. na képp maag moom suñu bëree moo gën ay képp MMA ak nangam moom gàttam nekku si. booy ñaa képpeel maag yow suñu bëree. nit du saytaane. je comprends oui ma dalal ma sama xarit nga waaw sama xarit nga. non bàyyil xam nga nit. xam nga lan moo tax ma bëgg laa wax wuy ma xam nga lan moo tax ma bëgg laa wax waaw dama lay wax xam nga lan dalal Omar sama xarit nga wuy ma sama waay nga. waaw dama lay wax xam nga lu tax ma bëgg laa wax gars yi maa ngi jégalu da nga am soxna am tout tànk moom mu am soxna am tout tànk séddante leen cër làmb ji lay jeex non ñun séddante nañ cër man Boy Niang fu ma gis dama koy nuyu jàmm sant ak moom comprendre nga man du ma ko wax lu ñaaw du ma ko wax lu lii mais damay wax li am MMA yoonam nekku si am naa si droit non gatam new si na lijjanti ma ak moom suñu bëree loolu mooy yoon bu ñu waxalee dëgg rek yàlla suñu borom dëgg la bëgg xam nga wax dëgg nag dafa neexul quoi mais li may wax moo am na kippe ma ak moom suñu bëree moo gën. kon lim dugg si MMA bi yow dafa yoonam nekku si non dama metti mais yoonam new si bu toogee si ay kilifa naan kii bu bëree lii man du ma bëree ak moom loolu moom bu ko waxee moom yoonam warut cee wax su loolu dafa daanu dafa juum. mais règlement moo ko wax mu liir ko mais moom yoonam nekku si. est-ce que comprendre nga te tamit na ma ñaanal jàmm. mi ngi lay ñaanal jàmm kay na ma ñaanal jàmm na ma ñaanal jàmm MMA beneen level la yoonam nekku si na si kippe maag moom làmb jun seex moom respecté naa ko trop comprendre nga est-ce que comprendre nga respecté naa ko trop man du ma dépassé mbër comprendre nga man li may wax mooy maanaam na kippe maag moom suñu bëre loolu moo bu solo quoi man sama gis-gis maa ngi doon dégg mais foofu question amul problème non
yow maa ngi lay déglu yow waxal rek man amu si problème. ok ba tey Omar gars yi nag nee nan rëg-rëg ma ñu xamoon parce que même ku la faralut lutte avec frappe boo ñëwee bu dee lamb rek lay supporter bu rëg yëngoo xolam day neex même lutte simple noonu mais gars yi nag nee na instant yi ak mbër dañ koo gisatul ci yow Omar Kane rëg-rëg. jàmbaar gis nga lamb lamb waaw ñaata yoon laa ko wax. ñaar ba ñett man maay lamb. yow Omar Kane. man mii Omar Kane. raar nga nag. maay lamb. waaw c'est normal lamb de. c'est normal ma raar ndax da ngaa boo amee blessure da ngay reculer bu dem faju ji ba wér man yabuma samay supporter am blessure di bëre mbër jaralu ma loolu encore une fois promoteur jaralu ma loolu est-ce que comprends nga lamb ji da ngay daan dem daan toog te man caaray dañ maa yaakaar est-ce que comprends nga kon am na yu ñàkk fayda yoo xam ne man new ma si est-ce que comprends nga kon man damay gis lu wóor lu leer nañ kilifa yu may àndal staff bi may àndal lu leer nañ laay gis ma dem bëre ji est-ce que comprends nga kon du question nekk fii naan làmbaak damaa dañ ci làmb musuma dañ ci làmb man deretu mbër mooy daw sama yaram man maay làmb man la ok Omar Kane rëg-rëg suba war ngaa dem fële nga xamante bi ni moo ci CNG pour ñu def contre expertise yow ci sa bopp jàpp nga ne apte nga pour bëre Gris Show bi bu jàllee suba man boo ma gisee di nga xam ne kii apte na wala aptewul man moom woo dëgg yàlla maa ngi sant yàlla bu baax li ma loon def maa ngi koy def maa ngi entraîné maa ngi def lu ma neex sama yaram alhamdulilah sant naa si yàlla bu baax a baax a baax ok 29 avril ngay xeex ñu lay ñaanal yàlla na la yàlla may ndam bu fekkee ne ci 3 mois yi lañ ko jàpp yaakaar naa ne promotion bi du mat da ngay xeex ñëw 10 jours 15 nga bëre bu dee 7 juin lañ ko jàpp déclenche bi du bëri foofu aussi tamit ak par rapport état de forme bii nga yor amul dara lum lay empêcher. non amul beneen lu may empêcher bu ma doonoon 100 kilos Boy Niang maa ko man yaa man kan yaa man kan man kay dinaa la ree Boy Niang daan Balla Gaye Boy Niang laa la bu ma doonoon 100 kilos 100 kilos 100 kilos Modou Sène mi xam na li may wax ma doon 100 kilos sec maa ko man ci nan argumentel noo ma ne Boy Niang si lépp Boy Niang daan na ku la daan waay loolu du problème nit ki mën nga daan kii la daan yow mu nga ñëw mu man la loolu day am est-ce que comprendre nga. Sa Thiès mën na laa daan nga mën Boy Niang fuuf. ci nan nga mën a Boy Niang man Sa Thiès li mu am si man. all right waaw. ci nan nga mën a Boy Niang ci bëre ci làmb ja maa am ndam. mais avant ma koy am maa def 4 appuis. est-ce que comprendre nga mais ni da ngeen di xool làmb ji ni mu demee. est-ce que comprendre nga. yaa yóbbu ndam ñu def recours nga perte. loolu jàppewu ma ko defet man si man sama jëm bopp. mais defet la nag. waaw defet la. moom lañ dégg bind si régal mais man sama jëm bopp jàppewu ma ko defet est-ce que comprendre nga. mais defet la nangu naa ko. mais man boo xoolee ngemb boobu ba léegi moom laay ngemboo. moom laa daanee bombardier. te moom ngay andiwaat contre Boy Niang. moom laa indee contre Boy Niang te si kattanu suñu borom dama koy daan. nan ngay daane Boy Niang da nga koo dàq bëre. non damay laaj Boy Niang man naa kaa jàngal bëre. Boy Niang mën nga ko. billahi man naa kaay jàngal bëre. pourtant nee na dafa aay ci sa sang yi. waaye yow Boy Niang yow day wax noonu rek. ah càppaacoli la nag. Boy Niang day lii nu mu tuddati daa bëgg a nax nit ñi rek. te maa ngi dégg benn affaire mu ne. xaw ma bu ma defee lii du bëre ak man xaw ma dañoo jël avance fële xaw ma patati nangam àggee ma loolu ma xam bu baax a baax li ma bëgg a wax ak foofu. ok waaw ok moom dafa ne. dafa mus ci kombaam ak Franc dafa mus ñu ne ko avance nga jot mu ne jotul avance. dafa bëgg promoteur bi may ko mu dem bëre ji. bu ñëwee yeggaleeg yow. parce que yéen yow sàcc bu dul raw nga. waaw déglu sàcc bu dul raw laa. jaroo yàqi nelaw. jaruma yàqi nelaw da ngay déglu nag attentivement man sama combat ak moom 3 mois la wala 3 mois 10 wala 4 mois. dama bëgg nag ñu waxtaan quoi si xel bu maanaam borom xel yi laay waxtaan si xel bu sell. bu jëlee Franc. ñaata mois la war a bëre 7 mois wala 6 mois. moom Boy Niang. waaw non damay laaj. mais mën naa bëre Franc mois de juillet wala mois de juin. waaw léegi boobu mu bëreeg man mooy gën a ci gat bi mooy gën a gàtt mu dem bëre jeeg Franc. nañ waxante dëgg. gis nga gémmañ gu waxul dëgg day wax fenn. est-ce que comprendre nga. mu bëreeg man moo gën a gàtt moom kay fekkee li muy oote dëgg la si moom. na ñëw bëreeg man mu fekkee moom
Boy Niang bu fekkee li ngay oote dëggali si yow da ngay ñëw nga bëreeg man boo paree nga boo ma daanee comme yow li nga yaakaar boo ma daanee nga doog a dem bëre jëg Franc. ok Modou comprendre nga mais man du ma la xaar yow nga dem bëre jëg Franc comprendre nga lekk foofu sa xaalis ba pare yow bëgg naan tourné di ma xaaraat man du ma def loolu. lamb ji da ngay daan toog daan dem. voilà loolu la man 100 kilos bu ma doon ko bëreeg yow. uy ma 100 kilos bu ma doon ko bëreeg yow. ak sama bakkanu doom laa la giñal 100 kilos bu ma doon ko bëreeg yow maa la mën fuuf man ku la man te lamb ji nga xam ne maa la man voilà loolu la am lu ma lay wax. ok moom nee na parce que ñenn ci ay supporteram wala ñenn ci staffam ñu ngi naan ñàkk a yéene parce que da nga ne doo ko xaar muy bëre jeeg Franc nee na yow mi ngi lay xaar yaa ngi dem di lekk ci MMA bi promoteur bi mi ngi tëgg moom mu toog di xaar la. loolu beneen affaire la xam nga loolu nañ koy jël côté que ne le loolu moom yoonam bu mu si wax loolu yam new si na tiima maag moom lamb bi ñu jeex. ok beneen bi ci des nee na. bu ko sëggoon tey bu bëggee suba bu ma génnee CNG mu ñëw arène nationale. nii nga toll. nii ma mel nii. yow gën ngaa gis Boy Niang. Serigne Saliou Mbacke la def ñëpp. Serigne Saliou laa la giiñal du ma ko waat si caaxaan Serigne Saliou. barki alxuraanu karim billahi wallahi taala. mi ngi métti de. tey suba mu duggee CNG ñu dem arène nationale lo barki alxuraan ma daan ko ba jéggi ko dem sama yoon. mais ba tey daan nga waxoo duma de. billahi dama koy duma daan ko barki alxuraanu karim. mais Boy Niang ku ma sa xeexal yóbbu na la ardo wala mu gaañ la daan. Boy Niang kan la fa yóbbuwaat yow. gaañ na Sa Thiès kan la fi gaañ. ay mo waay yow Sa Thiès moo lii rek. beneen bi ci topp Modou Sène mii dégg na ko xam naa ba mu ko déggee neexu ko nee na yow yaa gën a neex a bëreel ka Franc. non waxul loolu le tournel wax droite waxul loolu la loolu dégg naa ko. dëgg la saa ma ko bëgg na dugal mu mel. moo yay wax loolu yow. da ngaa xamul lu lay xaar gën a naqaree bëreel ka Franc dama lay tooñ rek. lay xaar rek yow nañ yàlla nañu yàlla may tal ak fekke rek. comprendre nga combat bi dafa doon combat boo xam ne Sénégal yëpp a koy xaar. est-ce que comprendre nga ndax ñun dañoo am bis bi mooy lan mooy maanaam Sénégal ñoo namm suñu bis est-ce que comprendre nga Sénégal dafa namm suñu bis kon ñun maanaam adduna ñoo soxla suñu bis est-ce que comprendre nga gis nga man sama combat pay-per-view bi rek déglu attentivement sama combat ak Boy Niang pay-per-view bi rek day jënd Boy Niang jënd ma. parce que da ngaa dugg ban championship. exact loolu la demee. kon Sénégal mooy maanaam adduna. montu entier ñoom ñooy xaar sama combat. kon man sama combat boobu man du ma si dem ak blessure dama siy dem ak 100%. mais di nga ko bëree ren jii di nga ko bëree. ren may bëre ñaari combat nga naan may ren kii la mu dal nii ren ñaari combat laay bëre bu soobee suñu borom. da ngay bëre Boy Niang bëre mois de août. bu soobee suñu borom. incha allah rabbi. non borom lamb ji gëw ma ko. dinaa ñëw ci yow léegi. Omar Kane Reug Reug ba tey est-ce que jotul yéen tamit comme lamb ji demee ne nii xam nañ ne dëgg la nattu la d'accord nañ ko ñun waa Gaston Production jotul